لا منهم ستة أشهر رأك لاقي الصبح لم يهيم مودنا روى عابرين ثم هم أدوان كذا الفصل التاسع في ذكر بدء الوحي صلى الله عليه وسلم وذكر بعثته صلى الله عليه وسلم lii mooy buntu juróom-ñeenteel bi ci xilaas Cheikh El Hadj Malick dina ci wax ñaari tomb bu njëkk bi mooy yonent bi kañ la ko wax yu tàmbulee dikkal bu ñaareel bi mooy kañ lañ ko yónni min baadi ta'in wa laamin thumma sittati ashhurin ra'aka infilaqa subhi lam yahim min baadi ta'in gannaaw juróom-ñeent wa laamin ak fanweer sanatan ci ay at thumma sittatin topp juróom-benn ashhurin ci ay weer yonent bi bi mu amee fanweeri at ak juróom-ñeent ak juróom-benni weer la tàmbali di géwantu gum géwantu ci guddi bu bët setee ni mu ko géwantu woon la koy gisee loolu nag moo nekkoon téeñu yonent gi dañ koy téeñal bala ñu koy yónni te bu ngeen demee ci kanam ruyan xitaabun kaza ilqaaw min malakin ca lay bokk dégg nga de mu ne la bu ma saan a gis dara ci guddi bu xëyee daf koy gis kan filaaqi subhi mu mel ni xaruk suba Cheikh El Hadj Malick ne la yonent bi lam yahimi kalamut juróom-benni weer kon moom la géwant soo ko tegee ci fanweeri at ak juróom-ñeent ak juróom-benni weer mu jox la ñun fukki at ñu yónni ko nag wallahu arsalahu lil aalamina hudan wa rahmatan id mada jazlun bila wahami wallahu yàlla arsala yónni na yonent bi lil aalamina jëm ci àdduna yépp moo tax ñu wax ne yonent bi dañ koy yónni ci ba ci jinne yi nga loolu alquran a koy xal qul uxiya ilayya annahu samaa nafarun min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban ila axiri nga ne lu tax yàlla yónni ko Cheikh Al Hadj Malick ne la hudan ngir njub dong mu ne la déedéet wa rahmatan ak yërmande nga ne ko yonent bi booba ñaataar laam mu ne la id te jamono da nga xamee ne mada wéy na ci pundam jëslun li mu dijji te mooy ñeent fukki at laam 30 la razayn 7 la jiim di 3 muy ñeent fukki at bila waxami ci lutul def def nga ne waaw wax ngay atam de bés bañ ko yónnee laa bëgg a xam ak ci wan weer la ak ñaata fan ca weer wa Maodo ne fi yawmi lisnayni fi shahri almuazzami id li abrawiza madal 20 min umami fi yawmi lisnayni ci bisu altine lañ ko yónni fi shahri ca weer wa almuazzami wa di wuñu màggal te mooy weeru koor mu tombee caag fukki fan ak juróom-ñaar il te jamono ya nga xamee ne Ibrawiz buur la woon ci buuri Faris yi Ibrawiz li muy tekki mooy ak may wala ak tuuf baat bi madaa wéy na al 20 ñaar fukki at min umami ci ay jamonoy nguuram booba Ibrawiz nguuram gi am na ñaar fukki at booba la ñu yónni yonent bi kon Cheikh El Hadj Malick mi ngi lay jox ay xàmmeekukaay yoo xam ne danga ci mën a date pour xam yonent bi biñ koy yónni kañ la yonent bi nag laataa ñu di ko yónni nga xam ne juróom-benn weer yi la wax daf daan dem ci xaaru Xiraa di fa wéet di def afala yanzuruna ila al ibli kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat toog di xalaat mbaar mi lu ko fi def te daaduwut jënteewu ko suuf si lu ko tàllal te bankuwut ndox mi di wàcc lii lépp ki ko def mu toog di ci xalaat wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam bat an ca njëkk ala xubbil xalaa'i di sopp wéet loolu moo tax bokk na ci
léeg-léeg ngay wéet léeg-léeg ngay wéet baax na ci ilaa an jaa jëm ca ba dikk ruuxul qudsi jibril fil gaari ca xuntuma muy gaaru xiraa booba yonent bi lam yana mi nelawut yonent bi nag la jiitu ñu di ko yónni loolu mu daan def xam nga bu ngeen demee ci téere yi sax na ne julli na la njëkk loolu ñu ne waaw kon fu mu ko jëlee ñii ne ci diina Ibrahim ñii ne ilham la benn bu ci nekk mën na nekk wa gattahu li buluugi aljahdi qaa'ilahu faqra wa qaala lahu ma daaka min nudumi jibril nag bi mu ñëwee def na yonent bi jàngal mu ne ko man mënumaa jàng kat mu ne ko jàngal mu ne ko mënuma ko ba muy ñetti yoon mu mboq moo tax wa gatta mboq na moom yonent bi naj na hu jibril mboqam jibril nag bu ca bakkanam yonent bi desut mooy yàllaa ca téye li buluuxil jahdi jëm ba ci jotug dayoo mooy yonent bi sonn lool di xëxët qaa'ila muy aji wax moom jibril hu yonent bi na ko faqra jàngal wa qaala wax moom yonent bi lahu ñeel jibril na ko maa daaka déet jàng min nuzumi di sama baax ñun bañ nañ ko ba illettré lañ ñu tuddee al ummi yi dégg nga id karrara al gatta marratin yaqulu lak lahu qra bismi rabbika anta al xaatimu nuzum id karrara ba baamtoo moom jibril al gatta bés ga marratin ay yoon am nañu ne ñett la borom xam-xam yi dañ ci def istimbaat ne ki ngay dóor di jàngal loolu lépp nag istimbaat la rek doo ko dóor lu ëpp ñetti yoon wala ñetti yar lu ngeen fekk yaqulu la waxe lahu ñeel yonent bi ne ko iqra jàngal mu ne ko lu may jàng mu ne ko bismi rabbik mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq anta yow sayiduna muhammad alxaatimu yaay aji tëjj an nuzumi yaay per ba nga xam ne yaay mottuli an nuzumi caqku yonent ya ñu doon nas per ba ca mujj yow la nga xam ne mooy peru picc yi jël loo teg wa aaba murtaidan mimma yara fazian wa qailan zammiluuni tarfau gumami yonent bi nag gis na lu musta gis mu tiit daa di jóg rek daw jubal si kër gi Maodo ne la wa aaba dellu na moom yonent bi ca kër ga murtaidan muy aju lox nga ne Maodo lu ko waral mu ne la mimma yara ngir la mu gis fazian muy aji jàq wa qailan muy aji wax ne zammiluuni sàng leen ma su ngeen ko defee tarafaawu kenn ngeen yëkkati xuma mi sama njàqat bi mu ñëwee def ne sàng leen ma damaa jommi di lox Xadija nag day jigéen ju dee ju tal ju teey ju dal ne ko noon ay am xadijatun sakkanat bil qalbi qailatan lam yuxzika allahu fi daarayni la takin xadijatun xadija lu ngeen teg sakkanat dalal na yonent bil qalbi ca xolu sanga ba muy yonent bi qailatan muy aji wax ko moom yonent bi lan la wax yonent bi daf ne ko lam yuxzika du la gàccaal mukk allahu yàlla lii ngeen ci mbaax bokk bokk wax lu rafet defar diggante yu yàq du yàlla du la gàccaal fi daaree ni ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira laa takk mi bu jaat li warqata taxki ma rawaahu laha wa qaala naamuusu muusa zaaki fabtasimi Xadija nag daldi ne xaaral am naa fi càmmiñ lu ñuy wax waraqa naa ñëw dem ca moom ku daan yër téere yu njëkk ya la ba xam lu may wax adi cay ñëw moo tax Maodo ne jaa at dikk na moom Xadija li waraqata ci waraqatab nu nawfal waraqa day maa laa yansarif moo tax waxul li waraqati tax kii muy nett li moom Xadija maa la nga xam ne rawaahu yonent bi wax na ko lahaa ñeel ko moom Xadija ba mu ko waxee ba noppi nag wa qaala wax moom waraqa ne ko daaki loolu la se nga nettali ne yonent bi noonu la ko nettalee naamuusu Muusa mooy la daan dikkal Muusa naamuus mooy ku lay indil xibaar yu yiw jaasuus mooy kuy luñutu ay mbóoti jaambur moo leen wutale fabtasimi muuñal mu ne ko yow sa borom kër bii kat la daan ñëwal Muusa te mooy Jibril moo ko naa la dikkal muuñal waay xam nga lu mu ko ca tegal moom Waraqa
daf na ko yaa laytani kuntu fiha saliman jazaan wa kuntu hayyan lada al ixraaj lil idami waraqa ne Xadija yaa laytani yellante woon man waraqa kuntu ma nekk fiha ca Makka saliman may aji mucc dara jotuma jazaan may waxambaane wu dëgër wa kuntu ma nekk hayyan di dund lada al ixraaj waxtu wañ koy génne Makka lil idami ngir ak noone ñu ne ko dañ ko génne mu ne li mel ni mu woote ku ko mas a woote ci dëkk ñu génne la awa muxrijiya Cheikh Al Hadj Malick dana la wax ñaata yoon la Jibril wàcc ci yonent yi nga xam ne moom la lim yi di ñëw xud addama nazala ruuxu l aminu ala ruslin urattibu kay ujza bi nazmihimi Cheikh Al Hadj Malick nee na xud jàppal xud mokkalal addama limu la nga xam ne nazala wàcc na ko nazala ngeen def moom ngeen def de ah waaw su dëgg de yàq la même kii nii yax yi ñoo ko def noonu waaye su dëgg waru ci am xud addama nazala te bu mu paree moo ko defee arut bi nga xam kiiwu ci jàppal limu la nga xam ne nazala wàcc na ko ar ruuxu jibril al aminu ku mu wóolu ko ala ruslin ci ay ndaw muy ay yonent Cheikh Al Hadj Malick ne urattibu danaa toftale kay ujza ngir fayeef ma bi nazmihim ca seen nose ga mooy ni ma leen di toftalee ak Jibril ku ne ñaata yoon la dikk ci yow ñu ne ko Maodo yow rek la ñuy déglu mu ne yabun li aadama nuunun summa taa fa li nuuxin summa muusa li ibrahima addu bami yabun fukk ak ñaar Jibril dikkal na ko li aadama ci yonent yàlla aadama nuunun juróom fukk genn nuun gi ren ngay jël ndax takraar ji la dikkal na ko li nuuxin fa li nuuxin ñeel yonent yàlla nuux juróom fukki yoon la ko Jibril dikkal fu mataa topp ñeenti téeméeri yoon Muusa la dikkal yonent yàlla Muusa li Ibrahima ñeel na yonent yàlla Ibrahima atu bami li mu bami te mooy ñeent fukki yoon ak ñaar su ngeen demee ci histoire am na ñu ci yokk ñaari yoon ci ndawam am na ñu ne Jibril dikkal na ko ko dégg nga de daalul li Idrissa Isa haazaya adadan walil habibi kabbun alfan fala tahib dégg naa sëriñ bi mu may wax ne sëriñ alxaaji mu ne am na ku ko doon jàng ci Cheikh Alxaaji Malick bi Cheikh Alxaaji Malick ne daalul ñeent mu ne waaye moom li ko Jibril ñëwal tuuti na di Maodo ne ko moo ndax yow mas na laa ñëwal benn yoon daalul ñeenti yoon kon daalul ñeenti yoon dikkal na ko li Idrissa ci Idriss Isa yonent yàlla Isa nag xaasa laq na yaa xam nga yaa am la fukk adadan ci bilim walil xabibi ñeel na soppe bu muy sayyiduna Muhammad kaddun li mu coona nga seet ko muy ñaar fukk ak ñeent Maodo ne alfan muy tamyiz kon ñaar fukki junni yoon ak ñeent Jibril ñëwal na ko yonent bi ca la ñu xam falaa tahimi bul def def ne wala falaa tahimi bul gëlëm dégg nga de maa zaala yaati lahu jibrilu adda yaji min as-sinina bi ayatin min al-hakami yonent bi ñaar fukki at ak jett Jibril dikkal na ko ci diggante guddeeg bëccëg diggante noor ak nawet lolleeg noor diggante muy tawut di lay ñaar fukki at ak ñett muy wàcc moo tax maa zaala dañu Jibril yaati muy dikkal lahu ñeel yonent bi adda yaji li mu dikk te moo ñaar fukki yoon ak ñaar fukki at ak ñett xam nga nu bu wëgg loolu la ndax wajima asharata aman fi quraysh tawa munadiyan qawmuhu wal qawmu fi lxaram fukki at ak ñett la am màkka wa ama uhdiya muxtaasan ala jalalin fee mu am fa fukki at soo ko booleeg ñaar fukki at ak ñett fukki at ak ñett ñaar fukki at la dégg nga mina sinina ci ay at mu di ko indil nag bi ayatin ci ay aaya min alxakami mu jóge ci yàlla te mooy alquranul karim diiru ñaar fukki at ak ñett ci lañ ko séddale mu di ci wàcc yoonu mu at mu mujj ma nag Jibril toog na nafar ak yonent bi alquran ñaari yoon moo tax yonent bi jàppoon ne nag loolu tàggee la dafa wane ne nag at mii moom meneen at dootu ko fi fekk
dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci feebaru faatoom bi la ne Jibril waaw su ma fi jógee moo ndax da nga wàccati mu ne ko danaa wàcc fukki yoon dindi fi fukk yooyu la Maodo di wax min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasadul xalqi wal quxabi min baadihi gannaaw dem ak yonent bi ila rafiqil aala te mooy faatu jibril nazilun aji wàcc la yaa an fukki yoon fa yarfau mu yëkkati yaa an fukk yoo xam ne fi rafiha ci yëkkatikoom fasadul xalqi la yàqu mbindeef yi wal quxabi ak bekkoor qul waxal loolu fukka ngi ni yoo xam ne su wàccee su leen yëkkatee ci la mbindeef yi yàqoo ci la bekkoor di amee ñu ne ko yàlla lañ mu ne yum nun barke daf koy dindi ci suuf si loolu yaakaar naa leer na nañ surtout nawetu ren bi daf koy dindi ci suuf si barke wa xubbun ak yërmande daf koy dindi ci xolu mbindeef yi fanaa loolu leer na nañ wa raxmun ak yërmande xubbun cofeel daf koy dindi ci xolu mbindeef yi raxmun yërmande daf koy dindi ci xolu say mbokk wala say jegeñaal maadilun maanute daf koy dindi ci xolu njiit yi prix yi fii ñu toll tey njiit yi bu ñu amoon yërmande duñ ko dindi waxayaan kersa daf koy dindi ci xolu jigéen ñi moo tax ñuy ñàkk kersa sabrun muñ nee na la daf koy dindi ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk duñ mën mukk wa zuhdun dëbb àdduna daf koy dindi ci xolu borom xam-xam yi borom xam-xam boo xam ne moo la gën a bëgg xaalis ak àdduna ak i kër ak i soxna pajero et cetera saxaa mu ne la tabe daf koy dindi ci xolu way am yi alquran itam daf koy dindi ci xolu ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng maara day taali nag bi salami ànd ak ngëm yàlla yii yëpp nag buñ ko jëlee ci àdduna surtout àddunay jullit lu cay desati waaw day ràpp lu ngeen teg mi ngi lay wax nag façon yi nga xam ne ci la yàlla di jokkoo ak ab yonent ñaata façon la Maodo nee na ñett la bu ngeen demee ci yeneen téere nag da ngeen gis ñu indi lu ko gën a bari ku demee ni Ibnul Qayyim al-Jawzi dafa dem dayoo ruya xitaabun kadal ilqaau min malakin waaye da ngay jàpp ne Cheikh El Hadj Malick bañ a sonal kiy jàng moo tax day dem seet la gën a wér seet la gën a nga xam ne loola farata la wala la nga xam ne mooy ndey ja mu jël ko indil la ko ruyan xitaabun kadal ilqaau min malakin maratibul waxyi la tartab wala tahni ruyan géwantu goo xam ne dëgg la kooku ci façon nubu wala bokk xam nga ci xaddis sax na ci ne mooy 48e ci nubuwa muy ruya saaliha boo ne ruya rek géwantu gu dëggu la soo ne xulmu mooy adgaafu axlaam xitaabun mooy yàlla yónni malaayika mi ñëw taxaw di waxanteeg ci ki ko yàlla yónni comme ni mu daan def yonent bi xam nga jibril bu daan ñëw daf daan yore melu nit benn waay bu ñuy wax Dexyal Kalbiya ku rafet la woon loolu xitaab la mooy ñëw toog jàkkaarloog moom di wax ak moom kazaalika noonu al ilqaau sanni min malakin mooy malaayika mi yonent bi du ko gis waaye xam-xam bi ko yàlla di jox lay jël rek sànni ko ci xolu yonent bi Maodo ne la ñett yii maratibul wax yi ñooy martabay wax yi la tartab bul sikk wala tahimi te bul def defle wala bul gëlam loo teg wa kulluha li rasulillahi kammalaha arrahmanu la tasalan ma haza min xikami dégg nga de wa kulluha képp ci maratib yooyu muy yonent muy ak jëwant wala jàkkaarloog moom wax ak moom wala jël xam-xam sànni ci xolom yooyu yépp li rasulillahi ñeel na ndawal yàlla la muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kammalaha matal na ko ku ko matale arrahmaanu yàlla Cheikh Alxaaji Maalik ne laa tasalan bul laaj mukk maa la nga xam ne xaasa làq na ko min xikami ci xam-xam am boromam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi lay wax nag beneen tomb mooy yonent bi yàlla daf ko yónni ba ñëpp yëg ne yonent bi yàlla yónni na ko mu jékki-jékki ne Jibril mu ne ko toogal bul demati kooku mooy fatratul wax yi doggante wa qad aral waxya xaqan baadu ngeen def waaw maftaratun miiman wa kaana rida fi gaayatil wakami wa qad ara gaar na al waxya yakki walga xaqan ca dëgg baadu gannaaw biñ ko yónnee ba noppi maftaratun ab diir miiman am ñu ne ñeent fukki fan la wa kaana nekkoon na ca yooyu la jamono arida ku ñu gërëm ko muy yonent bi fi gaayatil wakami ci daye njàqare loolu nag la Maodo di wax fan la yeggoon yonent bi ak nu mu ca daan def ya'lul jibaala muridan ramya jussatihi huznan ila al ardi lawla ruux du raxam ya'lu yonent bi daana kowe daana dem ba ca kaw doj yi mu yéeg ya'lu daana yéeg al jibaala doj yi nga ne Maodo lu tax mu ne la muridan ngir nammu ramya jussatihi sànniku kii la ñuy tudde wax li nga xam ne dikkagul nga jël ko tudde ko tur yi mooy inni araani asuru xamran xam nga sàngara kenn du ko nal asuru inaban la bëgg a wax mu xam ne inab buñ ko nalee sàngara lay dooni mu wacc fi inab tëkku dem wax sàngara dafa xam ne doje ku ci jógee boo daanoo da ngay faatu nekkam néew moo tax moo ci fa jëmm ja tudd néew bi dégg nga de huznan lu tax ngir jàq xoolal waa Màkka yow ku ne dañ maa yónni ñu naan la waxoo dëgg nga dem ba yàgg far lañ doon wax ne dina leen di yónni gisatuñ ñu naan ba ñëw Muhammad la ko daan dikkal da koo far bàyyi ilal ardi fan la daan sànneeku ilal ardi jëm ci suuf Cheikh Al Hadj Malick nee na lawla ruuxu su dul woon Jibril du raxami kay borom cofeel ana jawaabi charte si ana moom jawaabi charte si law xarfum tinaan li lim tinaa charte la dafa war a am lu ko firi dégg nga de bu dul woon ak Jibril mi borom cofeel ci yonent bi kon yonent bi la maaka wala la halaka dana alko wala dana faatu waaye su demee ba bëgg sànni ko rek Jibril mooy taxaw ne ko wallahi ba ma gën yàlla bàyyiwu la yow yaay yonent bi yow yaay ndawal yàlla li yonent bi solaat ay yéram ñibbi ci kër ga wa baada da anzala arrahmanu xaaliquna ya ayuha habba yad'u mundira al uzumi fa jeex wa baada da gannaaw doggantu googu nag anzala la wàccee arrahmanu yàlla soo xamul yàlla xaaliquna moo ñu bind lan la wàcce yaa ayuhal mudassir yow mi nga xam ne dangaa sàngu kum habba ngeen def de la jóge na kon ñëwee ci firim xilaas mi nekkoon mu ngi woon ci buntu juróom-ñeenteel bi yemoon ci bayitu yaalul jibaala muridan ramya juffatihi tey ñu war a doore ci wa baada da anzala arrahmanu xaaliquna ya ayuha habba yad'u munzir al uzumi waxoon na la moom Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu ne la yonent bi ko yàlla yónnee ba mu yëgal ko waa Màkka ak tund wi yépp ne yàlla yónni na ko dañu dem ba yàgg rek Jibril ñëwatut werante am ca ñu ne ñeent fukki fan la diggante boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana yéeg ba ci kaw montagne mu bëgg a sànneeku ndax nee na dafa am kersa koo xam ne da nga ñëw ne dañu laa yónni ñu ne la waxuloo tëgg nga dem ba jëmmi jamono la nga doon wax ne moo la daan dikkal faratu la dikkal yonent bi ne xajoowul lool moom day xaru waaye saa yu yéegee rek ba bëgg a sànneeku Jibril feeñu ko
ne ko bu ko def yàlla bàyyiwula de te ba léegi yaay yonentam bi yonent bi daal di wàcc daal di dem ñibbi mu ne la nag wa baada daa gannaaw doggantu boobu ak xew-xew ya ca xew anzala wàcce na arrahmaanu farija te mooy buur yi di yàlla xaaliquna mooy aji bind suñu soo ko xamut lan la wàcce yaa ayuha almuddathir qum habba mu xaraf moom sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yad'u muy woo nit ña mundiral uzmi muy aji waar ña nga xam ne seen ak cofeel lu dëggu la xadijatun wa aliyun wa bnu xaarisatin wa man bi daawatihi usmaanu du salami xadijatun xadija buñ la laajee yonent bi biñ ko yónnee ñi ko njëkk a gëm xadijatun xadija la bintu xuwaylid muy soxnaam sa wa aliyun ak aliyun ibnu abi talib wa bnu xaarisatin ak zayd bnu xaarisa dañ koo mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ daan wax zayd bnu muhammad booba nag doomoo xaraamagut ci lislaam bi ko lislaam xaraamalee nag new ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah ila axiri l aaya moom zayd mii moo takkoon soxna suñuy wax zeynab bi mu ko waccee la ko yonent bi takk ñu naan yonent bi takk na soxna doomam alquran nag wàcc ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum yonent bi du bàyyi zayd dégg nga de waman ak ka nga xam ne bi daawatihi ci wooteem usmaan ibnu affan du salami boroom ak nongu la du salami boroom ak tuub la te man ji mooy abubakar radiallahu anhu ثم ابن عوف وسعد والزبير وطلحة كعثمان في الإسلام والإمم ثم ابن عوف ممكن تبدأ عبد الرحمن ابن عوف ينندك جملة بق وسعد أك سعد بن أبي وقاص ينندك جملة بق وزبير أك زبير te ne ndëkk gëm la bokk wa talxatun ak talxa bnu ubaydullah te ne ndëkk gëm la bokk ka usmaana ni ko usmaan ibnu amr nga am ñaari usmaan muy usmaan ibnu affan ak usmaan ibnu amr fil islaami ci dugg ci lislaam wal imami ak mbir yépp nga xam ne dafa soxal lislaam dégg nga de lu ngeen teg wa aamirun وسعيد مع عبيدة عبد الله عمار سباق إلى الكرم وعامر أك عامر ابن فهيرة وسعيد أك سعيد ممكن دفد سعيد مومت تنا نجك جم لبوك مع عبيدة عندك عبيدة عبد الله أك عبد الله Ammar ak Ammar ibnu Yaasir Cheikh El Hadj Malick nit ñi subbaaqun way jiitu leen ilal karami jëm ca teraanga ja te mooy lislaam xam nga Xadija mooy mubtadama subbaaqun ji mooy xabar ji dégg nga de mu lay wax nag yonent bi biñ ko yónnee sallallahu alayhi wa sallam tëbul tëb rek wax ko ca kaw yellu na ko di ko yemmutoo ñetti at ci biir Makka وكان دعوته سرا 3 سنين نيا له عند دار الأرقم الخدم وكان نكون دعوته وتمبا ممكن تبدأ 3 سرا تريالو 3 سنين نتأت يا له ونا كم تانيلكم من تبكي بير مري مم يوري بكو وساري ci biir noonu yu am doole te kàccoor ànd daaril arqam fa
kër ku ñuy wax Arqam alxadimi kadi aji tabe ci bakkan mu ne la nag kër googee wa tuddaa al aana daaral xayzuraanu wa saxbuhu ala wajalin lillahi rabbihimi wa tuddaa def na wooye kër googee nga xam ne dañ ko daan askane ci Arqam al aana léegi daaral xayzuraan kër ku ñuy wax xayzuraan benn jëbeer la woon boo xam ne kenn ci xulafaawul abbaasiye yi moo ko moomoon mu ne la wa sahbuhu booba àndandoo yonent bi ala wajalin ñu ngi ci limu njàqare te wajal soo jëlee lam 30 la waaw 6 la nga jël 3 muy 9 soo ko boolee muy 39 booba fanweer lañ ak juróom-ñeent lillaahi ñeel yàlla rabbihim kay seen borom booba lay màkk lépp fanweeri nit ak juróom-ñeent ñoo ci gëm yàlla nga ne ko fuñ daan jullee mu ne la booba wala yusalluuna illa fi shi'aabi ida mastadda usrun fa yusrullahi fi amami booba wala yusalluuna daawuñu julli illa fi shi'aabi lu dul ca biir xuriya Cheikh El Hadji Malick ne ida mastadda jamono bu demee ba tar ba metti usrun jafeñ-jafeñ bu taree fa yusrullahi jàppandal ak yàlla fii amami aji nekk la ci jege muy inna maa al usri yusran wa innahum xaraju min baadi kawnihimu zujlan wa kaana shihaabu diini daa darami wa innahum wér na cëng ne ñoom xarajoo génn nañ ñoom jullit yi min baadi kawnihim gannaaw ba ñu nekkee zujulan di mbooloo ba noppi di limu zujulan soo jëlee lam 30 la nga jël jiim muy 3 razayn di 7 muy 40 xam nga fanweer lañ ak juróom-ñeent Omar ibn al-Khattab tuub ñuy ñeent fukk wa kaana te nekk nag shihaabu diini jumu diine daa darami di boroom ak tàkk mu mel ni lislaam ab taal la bu ñu taal bët bu set rek ak matt dolli ko ci taal bi di gën a tàkk xam nga yuriduuna an yutfi'u nuura allahi bi afwaahihim wa ya'ba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruun ak walaw kariha almushrikuun wa binnabi aslama alfaaruqu thumma bihi kaana alxuruuju li naxwi almasjidi alxarami wa aslama tuub na alfaaruqu aji tàqale ja dëgg ak fen yonent bee ko tudde ndax keroog bi mu tuubee moom Seydina Omar def ne yonent bi xanaa li ñu nekki du dëgg mu ne ko ahakay mu ne ko kon yem mu toogi doy na nañ ko génne ci bitti keroog ñeent fukki nit lañ ñaar ñi waa Màkka gënoon a ragal tuub nañ léegi muy Omar ibnu al-Xattaab ak Hamza ibnu Abdul Muttalib ñu def ñaari sàppe Hamza nekk ci sàppe bii sàppe bi ci des Omar nekk ci ñu génn ci kër gi wutali jàkka ja muy lu njëkk am ci histoire Sidna Omar nee na keroog Màkka tiit nañ tiit goo xam ne keroog biñ génnee ñu xool ñuy jullit yi ñu ne waaw ñii lu xew waaye ku génn sa kër rek boo xoolee ci sàpp yi seen Omar ak Hamza rek nga duggaat sa kër xam ne jeex na kooku nag moo tuub mooy Omar ki tàqale dëgg ak fen bi nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te keroog bi ñuy ñëw ci yonent bi tàngoor la fi indiwaale damaa bañ mu gudd moo tax duma ko ci détaillé summa bihi topp tuub ga mu tuub moom Omar wala summa bihi topp ca moom bi mu duggee ci lislaam kaana la amee te kaanay taam la day jël faay moo tax alxuruuju du nekkati lisim fa day nekk faay lay nekk kaana la amee alxuruuju génn ga jóge ci kër ga ñu daan nëbbatu ak xurya nga ne Maodo jëm fan mu ne la leen naxwil masjid jëm ca jàkka ja alxarami ba di bu ñu war maal ñu ne acca nañ dem génn ca jàkka ja na ko ñëpp yëpp Cheikh El Hadji Malick nag ne la gis nga Omar ibn al-Khattab moom radiallahu taala anhu bisu àllarba ci lañ ko jam jullik fajar muy jiite
booba weeru tabaski ñeenti fan moo ci des booba gàddaay gi 20 fukki at la am ak ñett bisu ak dimanche nag ci la faatu tasanteeg muy teru tel tam xarit xam nga kon gàddaay gi de daal di am 20 fukki at ak ñeent ci leen dugg boobu juróom-benn fukki at ak ñett la dund moom Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu di ko jam ku ñuy wax Abu Lu'lu'ala ñu di ko wax al-Alaj ñu dem ñu tënkal la loolu ci Omar rek loo teg wa zaaya dullun wa xuznun ya uxayya quray shan ma yadunnuuna anna al amra dul wadami wa zaara daal di nemmeeku daal di ziyaare dullun toroxte wa xuznun ak njàqare yaa uxayya yow samas mbokk Cheikh El Hadj Malick mooy wax de Qurayshan giir Quraysh nee na giir Quraysh moom toroxte ak njàqare ñeel na leen nga ne Maodo lu tax mu ne la maa yadunnuuna mosu ñoo jor wala ñuy yaakaar ne annal amra mbir mii di lislaam di li yonent bi indi dul wasami boroom ak dolliku la ñu ne nag caaxaan jeex na lu Omar dugg radiyallahu anhu nga xam ne yaakaaroon nañ ne du tuub mukk mbir am na loolu moo tax yonent bi nag léegi génn nañ liñ doon yemmutoo lépp ci bitti muy lislaam ka an bihi maradun lamma ataahu wa an biril ashiratu ya muxtaaru min rajami ka an bihi dafa mel ni dafa nekk ci yonent bi maradun feebar lamma ataahu ba ko dikkalee wa andir ashirataka al aqrabina ci alquran wa andir na nga waar al ashirata giir ga mooy sa famille nañ ci dëkk a tàmbalee sooy woote wolof daf ne bay ci sa wewu tànk yaa muxtaaru yow ku ñu tànn ki loolu nga def de yow kooku nga xam ne nag dañ laa tànn na nga tàmbalee ci sa famille min rajami ngir ak mbokkoo ndax kat gannaaw lislaam lu baax la kon soo koy yéene danga koy njëkk a yéene sa mbokk su fekkee kéefër gi ñu nekk nga leen bëgg a jële itam kéefër gi da ngay fexe njëkk cee génne say mbokk bala nga caa génne kenn amaatuhu qul na fatlub lil jamii wala tad'u aba lahabin dal xiqdi wal kazami loolu ngeen def de amaatuhu bàjjanam ya qul na wax nañ yonent bi xam nga bàjjanam ya waxoon nañ la ñu demee ni ay arwaajoom ñu la doon wax ashiqa atikaak ñooñu mën a li ma lool bàjjanam ya qul na wax nañ lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fatlub na nga woo na nga sàkku lil jamii ci ñëpp na nga woo ñëpp de waaye wala tad'u bul woo aba lahabin abu lahab bu ko woo de abu lahab moomu nga xam ne dal xeq bi boroom ak iñaan la wal kazami ak nay wal kazami ak mbon ndax abu lahab bu yonent bi masaan a génn jaar ci yoon di woote ne yàllaa ma yónni day jaar ne day waxul dëgg de dafa fekk li fi mag ñi indi mu bëgg ko fee dindi bu leen ko gëm soxnaam si ummu jamil day jël ay taxaas teg ci yoon yi pour yonent bi dal ci loolu nag moo tax bi yàlla ne ko fasda bi ma tu'mar xar ko jaaral ci digg bi mu ne nag day woote bàjjanam yi ne ko bul woo abu lahab lammiñ wi dafa ñaaw mu ne leen nag sañu ma ko ndax sañ ta beddi kenn daa al jamia li kay yaatu ilayhi maan mukarriran anqidu al arwaaxa min xutami daa woona moom sallallahu alayhi wa sallam al jamia ñëpp ndax sañ ta beddi nga ne Maodo lu tax mu ne la li kay yaatu ngir ñu dikk ilayhi ca moom waaye du leen wan boppam de ud'u ila sabili rabbika bil xikma da ngay woo nit ñi ba ñu ñëw nga joxe leen yàlla te xit maan ñoom ñëpp bañ a bàyyi kenn abu lahab sax bu ko bàyyi mukarriran muy aji baamtu moom yonent bi nag naan anqidu xettali leen al arwaaxa ruux yi ak jëmm ya min xutami ci place bu ñuy wax xutama ca safara wa ma adraka mal xutama naarullahil muqada mu daal di leen di woo nag
dajale leen ca Safa ñu ñëw mu daal ne man daal maa leen wooloon dama leen a bëgg a wax benn baat rek pour ngeen wax ko yéen ñépp te tënku ci ak li mu digle mucc ñu ne ko waxal fukki baat li ñu yaakaaroon mooy buñ ñëwee mu ne man daal li ma doon wooteeg yooyu yépp banaaw mu daal di ne leen wax leen laa ilaha illa allah ngeen man cee jaare ëllëg ngeen mucc Abu Lahab ne ko doomi toskare ji loolu nga ñu doon doy moo tax mu ne la amma Abu Lahabin tabban ajaaba lida tabbat yada nazalat ma zala sa sadami amma Abu Lahabin bu dee Abu Lahab nag te Abu Lahab ak Abdallah mi jur yonent bi ñoo bokk benn baay moom de ajaaba tontu na tabban toskare mu ne yonent bi toskare nga yaa ñuy dajale di ñu wax lii Cheikh El Hadji Malick ne lida moo tax lislaam dafay jàngale yar ak teggin xam nga yàlla mënoon na bàyyi yonent bi tontu papaam mu ne ko waaye li muy doon ab yéefar sa papa la bu ko tontu bàyyil ma tontul la ko bul xas sa bàyyi baal ma xasal la ko daal dina ko tabbat toskare yadaa xam nga li ëpp ci li nit di def ñaari loxoom moo koy def moo tax bari na alquranul karim wala sunna suy wax daf koy askane ci loxoom bi ma kasabat ay di naas lu bari loolu lay wax dégg nga yadaa maanaam ñaari loxoy Abu Lahab wala jëfam wala jëmmi Abu Lahab yépp lay tekki nazalat wàcc na muy saar woowu maa zaala dañut moom Abu Lahab daa sadami muy borom njàqare te saar woowu ba àdduna di tukki ñu di ko jàng di ko xas loo teg id anzala allahu fasda qaama mujtahidan wa jaahiran bi duaai nnaasi kullihim id anzala ba wàccee allahu yàlla muy fasda bi ma tu'mar fasda xaral waxal ca kaw ci li ñu la digal nga jottali ko qaama la taxawe moom sayduna muhammad mujtahidan muy aji farlu wa jaahiran muy aji biral bi duaai nnaasi ci woo nit ñi kullihim ñépp amul xàjj ak seen nga ne ko Maodo kañ la mu ne la wa daaka fi sanatin qad qiila rabiatin mustahziihi muudi kulli mustalimi wa daaka woote ga ca kaw ñépp di ko dégg amatul yemmutoo qad qiila waxeef na ne fii sanatin ca at ma la rabiatin mu ñeenteel ma wax nañu leen biñ ko yónnee ñetti at la doon woote ci yemmutoo ak nëbbutu kon ca atam ñeenteel ma la tàmbuli di woote ca kaw di woo ñépp loolu nag moo ko jural mustahziihi ñu di ko yëjji moom yonent bi naan dafa dof fenkat la ab jabar la dafa goo muudi kulli mustalimi yému wa muudi waaw ak ñuy lor ñoom waa Màkka kulli mustalimi képp koo xam ne tuub nga yemuñ ci yonent bi rek de képp ko ànd ak moom ci li muy wax ñu demee ni ñoom Bilaal ñu demee ni ñoom Salmaanul Farisi ñu demee ni ñoom Suhaybu Ruumi ak ñeneen ak ñeneen ku ànd ak yonent bi daal léegi am nga soxla wa ba'da sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawhi min idami wa ba'da sabbin gannaaw ak ŋàññi mu naan leen seen yàlla yi du tus laataako xosee mënuñoo jariñ seen bopp ba di leen jariñ yéen mënuñoo lor seen bopp jañal seen bopp lor yéen ba di leen jañal lor wa tadlilin ak sànkuloo ne leen yéen da ngeen a sànku ab bant wala ban lu ko nit di jëlee tuddi ko yàlla di ko jaabu wa tasfihatin mu deselee loolu noonu leen yéen da ngeen a dese seen xel yi matut boroomam xel du def lii yetti yéen a bi mu amee ax faw lañu feeñale ñoom waa Màkka ñoom waa Quraysh lahu ñeel yonent bi kullama lépp loo xam ne ax fawhu nëbboon nañ ko min idami ngir ak noone xam nga baat bii ci addaad la bokk addaad mooy baat boo xam ne day tekki lii di tekki safaan bi mooy addaad bu ngeen demee ci luxa dafa am addaad am lafs mushtarak am taraaduf dégg nga loo teg
من إضم مولانا أخفوا له كل ما أخفوه من إضم